asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si sangub sang yi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di nuyu leen ñaanal jàmm di jaaxle lool nag parce que fan yi moom li may jot si cas hépatite B bari na lool ba jaaxal daanaka xaw na occupé presque 40 à 50% sur mes consultations keroog jeudi 12 personnes yi ma njëkk consulté 11 hépatite moo leen indi tey dama dem ba am rupture de stock maanaam garab yi ma leen jox amatuma ko ndax cas yu bari loolu daal yem na ma lool xaw ma sensibilisation bi ñu si def nit ñi di vérifier moo tax mu feeñ mais daal doy na waar loolu bari na di waxaat nit ñi aussi ku si ñëw na gën daale le minimum mooy lan mooy au moins antigen HBs bi positif mooy test bi nga def moo leen am nga ko les transaminases mooy acide arate bi soo mënee def afa photoprotéine bi baax na boo ko mën def aussi bu ma amee transaminase ak au moins la charge virale mooy ADN bi c'est déjà bon l'antigène HB aussi boo ko mënee def dinañu aider tuuti mais le strict minimum daal mooy au moins nga def l'échographie abdominale ñu xool état foie bi ak les transaminases soo amee ñaar yooyu parce que gis nañ ne charge virale bi fi nekk nii dafa cher les hôpitaux le font entre 25 et 30 000 francs 35 000 les cliniques le font jusqu'à 45 000 francs loolu nag baadoo la peut-être amu ko moo tax du ma ne ko exiger tout le temps suñ ko amee nag mooy li gën ndax dafay permettre nit kiy faj xam fan la démarrer bu ñu seetee charge bi xam ne mi ngi tel kii niveau nga def traitement 6 mois ñu defaat contrôle day permettre ñu xam ne wàcc na wala wàccul soo ko amul nag mun nga commencer ak au moins les transaminases ak l'échographie abdominale le temps pexe am nga mën ko def mais suñ ne ko amul charge bi nga faj gis nañu dina métti lool si nit ñi moo tax ñuy permettre au moins léegi boo amee au moins l'échographie daal boo leen di foie bi amul problème wala boo amee problème am bariwul mën nañ ko lijjanti ak transaminase yi danañ permettre ñu mën a démarrer traitement bi le temps nga régler loolu mais état bi daal suñ ñu mënee jàppale surtout nit ñi si les analyses bilan bi cher na trop mu oyofal ko nit ñi ba nga xam ne surtout di interpeller ministre de la santé ba nit ñi mën a def test yi ndax bu ñu ko deful du njëkk si di leen jox garab ndax nit ki booy faj da ngay xam fi ngay démarrer ak fa nga jëm mais daal li ma si xam mooy cas yi bari na contamination bi it vraiment doy na waar parce que yi ñuy wax yëpp parfois du sax nekk loolu ndax man gis naa couple yu bari fii ñëw jëkkër ak jabar kenn nga am te kenn amu ko te kenn ki vacciné wul deful dara genre dañuy recenser beaucoup de cas d'ailleurs cas couple yi ko amandoo ñaari yëpp sax dafay raar loo ko dañ koy gis baritul kon bu gaawoon wàll si sëy loolu du am mais deret daal laa xam ne moom du baale le sang moom deret moom daf si gaaw wàlle trop loolu moom lu ñu remarqué la kon na nit ñi gën a jëraat matuwaay si côté boobu ba ni ñu vraiment wàññi cas yi contamination yi leneen li mooy ñi ko am aussi te amuñu possibilité ñëw wala ñu sori nañu respecter les hygiènes mooy wàññi gras bi beurre tiga dégg chocolat yàpp am graisse tiir ak café nañ ko wàññi ceebu jën mën nga si lekk man mosuma faj nit ba teg ko ceebu jën mais au moins le reste moom nañ si bàyyi xel di lekk légumes ak fruits suffisamment wàññi consommation sucre bala ñoom ay douleur seen côté flanc droit bu ñu bàyyi wàññi sucre rek ak gras bi douleur boobu ñu am seen wetu yow dafay bàyyi wala mu wàññi bu baax kon nañu rafetlu régime bi am na solo te góorgóorlu ko si mën a am xobu corossol nga commencé ko le temps ngay mën a ñëw 7 feuilles corossol ngay baxal si 1 litre di ko jël par dem vers matin et soir ko mooy dina atténuer les tours là le temps nga mën a ñëw ñu ngi waaj nag pour dem congé c'est compliqué ndax période bi ñu dem congé nag période boo xam ne taxaw na kii mais nag mënuñu bañ a noppalu ji mais fii ba le 5 daal août incha allah ñu ngi fi waaw ku ñëw di ñu mën a gis au delà nag il faut ñu xaar mi-septembre pour ñu mën a commencé liggéey bi yal na yàlla wéral yal na yàlla aar yal na dolli jàmm si réew mi jërëjëf